Bamba la xasoo mbër yëpp dal di jaxasoo keroog la Mustafa fasoo mottuli mbooleem dink ya wam sasin tax na ñépp tiit wam sasin tax na ñépp weet Sëriñ Tuuba demam gi tax na ñépp tiit budul ko nag moom kii ku fi wuutu kon yol mi dem ca géej ya déglul ma wax la ak demam ak mag ña teewe ay mbiram waajal ko def ko ci këram keroog tafaatuñ waxtu ya guddik àllarba lañ ko fat ñaar fukki fan ci wutam xarit wam sasin tabbi nañ nawet murid yi xuus ca déq ya la xew keroog fa Jurbel la xew keroog fa Jurbel tax na nu fàtte Karbala ngir kanu daa karal bala fadduna tàggoog soppe Seyxul Xadiim yaakaari jaam ñi borom Tuuba Xadimu Rasuul def leen ni ñu magal Xadimu Rasuul la xew keroog fa Jurbel tax na nu fàtte Karbala ngir kanu daa karal bala fadduna tàggoog soppe yaari Muhammadoom yawoon xejjam ya ñoo ko waajaloon addëgëni ma ñépp miin tan xiraw na gaddiya si xëri jëng ma santu Jóob moo leen ñetteel Bamba ko soob yittim ji rëy na mës la diib ci yàlla gaayu sàmm ya xal bu kaaw maa ngi jooy boobee ba tey faf ni wooy demam gi tax na ruuy gooy fuñ dee di raase xontu ya ñu dal di gaare ab dalaay ca kër ga teg ca jooja waay keroog la am di wuutu baayam te moo yabal way gunge Bamba ko lu cib jataay dinku ko naa ko rik waay bis booba Tuuba lalu haay bum teema dem ci njindi yen ko fa yen bu rëy te diis loola waral bis bam ni diis Cheikh Moustapha dikk ni soos muñ ba defal ko dink ya la daam ajoon ci ak ñëwam Tuuba mëneefu koo xalam am di defal ko ak bëggam màggal gi loola yilla ya keroog la am di Mustafa yabal juróomi góor ñu dal ko jël ci aw defin wu xel dajul dem nañ lu jiitu yëngu ya Sëriñ Basiiru mooy imaam njool soxna Fatima du maam moom lañ yabal mu andi daam Tuuba daa mara jëxit ci àlliya ànd ak Muhammadul Lamin ak tàndaxi ci woowa yoon Sëriñ Mataar Si laang cawoon Cheikh Xari Jëng ca ànliya buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yettoon ca sow kër ga daal fa lañu jaar mani ko faal yaa yàgg digg junju ya watab Sëriñ Balla Bariir dur siise yeetu dib sufeer dalaay ba ak ñëwoon ca biir raw nañ te taaluñ lamp ya biléb safoor yëgul tinul
murid ya ñoo ko nax xasal mu defe ni ay bagage la jël xanaa bagage yàlla ya Cheikh Moustapha yónnee fandaam ak Cerno ak Gédé imaam ni leen na ñëpp seeru daam Tuuba mag ñëpp ñal gu guddi ya Cheikh Abdoulaye Diop taxaw sëñ Maamuram Jaxate ñëw ñu àndandoog Cheikh Ibra Ndaw gas kër gu mel ni lëhdu ya Cheikh Mbacke Bousso Diop taxaw jullee ko sappe ya selaw te feeñaluñ fa jëfi ndaw rëtuñ ba sànku sunna ya ba mu sëlmalee la dal di buur wàcc ca bax ma mel ni weer Cheikh Mad Lamine Gaye dem ca biir Cheikh moo dundum dem sang ya yaari moom ma doom yi jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jibbal ko yàlla miy dogal keroog la tàggoog coono ya yaari moom ma doom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jibbal ko yàlla miy dogal keroog la tàggoog coono ya Cheikh mu dundum be waayi saam moo mujj génn pax manaam moo mu jalaal yaramu daam jëwriñ la wóor na donga ya sëriñ bi am na ak bëggam def na ci xol yi gépp gëm dem na ba delsi ci dëkkam di sul ca àlli kongo ya inna lillahi yoon inna lillahi raajoon bisub keroog ña fekke woon riisoo nañu ak malaayika ya maam Cerno teew na booba bis mësula am ca seeni bis demam ga raw na mépp mbas yëngal na ruuy xejj ya Alaaji Fadlu ngeen ji doom ñëw na te andiwul sagoom bisub keroog mbër yëpp luum la xew xëjul ca bopp ya Cheikh Abdoulaye Bawa fandaam murid bu saadix la fandaam Cheikh Yeddu Jaañ sëñ Moodu Laam Cheikh Astu Juuf ca sappe ya Sëriñ Momar Mbay Siise Jaas Cheikh Moodu Mbay calom ni jaas Sëriñ ma joobum tobbi baas yi mël murid yu dëggu ya Cheikh Baara Sil Baara Faal feggoog murid ya Cerno Faal Muhammadun Saadix ba Faal ci yàlla gaayi Bamba ya Cheikh Saadix ak Sëriñ Abbas bu soobe yooya ñëw di raas tey mani woy mani baas Ahmadu jooyleel donga ya xanaa ña noon Seyxil Xadim Jurbel la des ñoo gën a juum xanaa ña noon Seyxil Xadim Jurbel la des ñoo gën a juum firnde ngi nii te buñ ko miim kuy wax na indi firnde bis bii la am di woote woon te ànd koog ña fi newoon ca Samsasin la ko sosoon mu gitt bis yu màgg ya Cheikh Muhammadul Mustafa màggal gi moo nu ko digal dinu ci waar ak a digal ngir bëgg noo fegal mbugal bu leen di fàtte digle ya defin wajar na fàttale ci alxuraan lay tàmbule bul fàtte nam ko toftale booleeg durus xasiide ya Sëriñ Masamba ay sa jeey lay jiitaloo bileb liggéey bàcc gomaay ba mës liggéey mooy jekki jiite jukki ya ñanantu kaamilam la saam ci biir bërëb ba nee man naam koñ bu ne aw nit ni fa kaam eskay ca njàngum donga ya ñu sos fukkëb ñu tas fukkam yu topp yaar jukki ko jox ko ay xiyaar ñu sax ca mihrab ba di xaar durus ba digg noddu ya ñu dellu tas fukk ak yaar jukki ko séddaley kibaar ci
ca biir jumaa ja foofa jaar gis leen ca penkuy kano ya yenent koñ foofa dem yenent koñ ya foofa aw teg nañ fa gaayu fa taxaw guddeem nga kenn du ca nelaw foo tollu digg kaddu ya gis bul xuluub mu xatimaat mawaayibu ki miimiyaat ñu jox ko gaa yi neexi baat ñu géew di jàng tagg ya daarul xudoos fanaane riir zikrook salaatu kenn du ruur ñi lay fanaane joxe reer njàng ma ànd ak bernde yëlay kuréel ña ngay durus yëlay kuréel yori kurus am ngeen ni am ni lii mu sos aw na ca xalli sunna ya bu ñu xëyee di ko siyaar mu nuy digal te dinu waar fàttali yoon wa Bamba jaar ba jiitu gaay yàlla ya te nee na waaju fi fanaan set nga ci bàkkaar ak i daan te loolu nee na moo ko ñaan bam am ca ñaan yu nangu ya te nee na waaju ñàkk paas ba mën la ñëw Tuuba di taas na jaay mbubbam te wut ca paas ndem am na ñaari mbubbu ya te nee na waaju gant tax ba mën la ñëw Tuuba na dox aw yoonu Tuuba ba marax mu toog dundal fa guddi ya ku ŋàbbu ëddiyaam di ñëw gis am kemam mënula ñëw na ko jox ñu ànd ñëw Cheikh Moustapha nee na saa soxla moo di jëmm ya nee na nga doon gunge si daam min jundin am laakin idaam at mu ne ñëppay ñëw ni këm màggal si ànd ak donga ya te daana digle ñuy bale dëkkam bi buub ko dajale ngir bis bi yàlla day bale bakkaari gaay yu taq ya réewi Europe yi wuy si leen réewi arab yi wuy si leen donay Xadima woona leen bu leen di tànqam lu woote jërë ngeen jëf